dugg aussi rek ci saison bi combat yi yaakaar naa ne dina ci am solo parce que 4 combats la tegle te combat bu si nekk maanaam tey buy ñëw rek nit ñi dañuy laam-laamee fi nga xamante ne dafa la jëm ñu jëm si premier combat bi doyen réalisateur premier combat bi waaw maanaam yow lu ñu mën a wax si premier combat bi quoi yow premier combat bi xam nga yëkkatil ñu ko bi waaw premier combat bi dama gis si Prince mbër bu am audace maanaam Prince il n'est pas défensif Prince dafay jël ay responsabilités ba pare dama gis day wàcc ay tànkam pour que peut-être mbëri bañ ko sàcc xam nga moom ki kan moo ko jàngal carrément bëri bëgg naa ko xam mais li muy gérer ay combat ba léegi pour le moment zéro faute te gis naa ni aussi c'est vrai ay loxom baax na mënoon naa xeex mais su fekkente ni topp na ay loxom gars yi dañuy xaar mu sànni ay coup pour mu joxloo ak moom jàpp ko ma gis ni yooyu yëpp da koy bàyyi xel donc ma sentir un lutteur vraiment quelque peu très complet daal pour le moment mun naa bëree bu jàppee day enchaîner ay action premier combat mi presque noonu la demee woon xëy na ñi mu amoon kooku moo ko sut moom Prince moo sut kooku noonu dama bëgg mu comparer ñu premier combat am naka la ko aborder ak naka la ko préparer woon aussi sa premier combat waaw premier combat bi nekkoon na loo xam ne sama premier combat ren saison bi waaw sama premier combat saison bi maa tubaabu jaar waaw nekkoon na combat boo xam ne bëri woon na wax ñu naan daf ma sàcc doole ama rek mais wax dëgg yàlla dama gëm lu ma doon gëm lu ne si man waaw ndax tey jii boo xoolee sama combat damay def lépp lu si war ak lépp lu mu laaj ba keroog suñu borom ni ma si may ndam ndax tamit dafa am lu topp sama ginnaaw te lu topp sama ginnaaw du ay caaxaan ndax ñun tey jii deretu couleur Pikine la ñuy défendre kon nekkul loo xam ne dañoo war a ñëw si géew gi di wane yaa fuus ndax ñun ay doomu Pikine lañ ñu nekk ak ñoo xam ne tamit ay bërekat lañ tey jii sama làmb bu demee ba si fii bëri na ñu ma si jàppale ndax amaana tamit ñu ngi si écurie bàyyi si xel écurie bi demeewul noonu dëgg la Valdo moo si ñëw dooleeku waat écurie boo xam ne ñun ñëpp ay génération lañ wax dëgg yàlla tamit du ma def lu dul tamit buñ ma joxee tamit drapeau écurie bi ma jéem ko jëmmal jéem a fexe ba ñuy fu ñuy dégg écurie yu mag yi ñu dégg fa écurie bàyyi si xel parce que loolu laay doxalee sama coach yi dama si jàppale ku si mel ne ñoom zone naar Père Bongo ak Père Ndaw Ndékumba xanaa rek ma laaj ko moom soo amee combat da ngeen koy yow ak sa staff da ngeen di travailler sa adversaire bi wala si jour combat bi soo egsee si biir géew bi ngay xool naka ngay bëree ak sa adversaire et que c'est selon l'adversaire si ngay choisir sa style de bëre wala avant ngay départ sa kër moom ngay avant ngay départ sa kër staff bi lu la jox comme consigne moom ngay bëri waale waaw comme tey jii làmb lu ñuy wax rek dafa yaatu te bëgg dafa fort ku si nekk ak conseil bu mu lay jox mais suñu waa écurie wax dëgg yàlla duñ ma conseiller dara si lu ngay bëri duñ ma ne bëri lii defal lii amaana tamit xam nañ sa xelu bopp ngay demee waaw dinañ mën a tamit toogal say tànk xoolal lu ne sa ginnaaw mais dinañ mën a defal tamit lu ne sa xel ndax xam nañ kuy presse xam nañ tamit lu nekk si man est-ce que loolu tamit du risque parce que mbër tamit dafa am lu mu war a gàdduwaale si surtout nag si consigne staff waaw conseil staff moom am na solo trop wax dëgg yàlla mais du weesu lu dul sama coach bii may àndal ne ma mbër toogal say tànk liira sa adversaire da nga xool lu topp sa ginnaaw mais du ma ne bëreel lii du ma ne bëreel lee dina mën a defal lu ne sa xel waaw ndax xam nañ lu ne si yow waaw rawatina sama gars yi ñi may àndal sama gars yi may àndal nii ñoom laay bëri waale chaque instant ba nii fu ma toll nii wax dëgg la combat bu amee day métti trop tey jii balaa ngeen seen doon xam dara ngeen ñëwoon nii semaine combat ak yooyu man du ma nelaw ba combat bi nu muy jeexee amaana gars yi nu ñuy toppee seen mbër di fanaan foofu tamit ma rek man loolu day dem ba maanaam daf may ëpp doole daal daf may ëpp doole ndax dama leen yërëm tey jii ay magum jëmm di bàyyi seen yite yëpp ndax benn simple doomu aadama tey jii loolu noonu yombul moo tax mënuma def lu dul di leen indil ndam di ñaan sunu borom tamit yàlla na affaire yi gën a yokk booy bëre da ngay ànd ak pression par rapport ak mbooloo mi wala booy bëre tu es tranquille au fond de toi non yàlla xam na ne mosuma bëre ba am pression ndax boogaar boo xoolee mbapat amul lu ko gën a métti man bëri na mbapat yu ma dem yoo xam ne yàlla daf may natoo ma génn si àll bi damay prime damay tase ak mbëru dëkk bi te du benn du ñaar loolu di ma dal ma koy maintenir mu si loo xam ne benn nit rek laay àndal dem dëkku jàmbur
loolu mos a dund tey ci làmb rawatina ba pat tey lu métti loo xamante ni day boo ko fàttali ko rek day ba say sax da ngay am lu la métti quoi. waaw tey làmb lu ma si mës a dund lu ma métti. ñu daan koo xam ne ku sori la si man muy tukkal ku may àndal guddeeg bëccëg. koo xam ne tey jii bu ma demee ba sama xel gën a génn si basket moom bokk na si. ndax dafa nekk écrit boo xam ne ñëpp dañoo demoon mu des moom kese. ma ne dee du ma ko bàyyi moom rek mu siy wét. waaw tey jii tamit moom bu daanoo nii. daf may métti. waaw ndax tey jii kooku noonu làmbam maanaam nu mu respecté làmb bëgg làmb. jox entraînement cër. wax dëgg yàlla yaru. bu amee làmb perte ko te ñun coono yu ne lañ ciy daj. te kooku tey jii bu may kontaan moom combat yi métti la ñuy kontaan mais amaana bu demee sansam am rek nekku si daal. nekku si waaw kooku daal tey jii buñ ko daanee la ma affaire yi di métti ak combat Eumeu Sène Modou Lo bi. ba Modou Lo di jël couronne bi si Eumeu Sène. mu koy dóor noonu. ñu dox amitié ba fii ma jooy amitié ba Pikine. ndax am lu la métti. waaw mu nekk loo xam ne lu mu métti la wax dëgg yàlla mu nekk lu mu métti lu ma bett. waaw. nga jóge foofu Modou Lo dugaat Pikine defaat fa ravage. daan Ama daan Boy Niang. tey Modou Lo moo tax ñu la naan champion la. tey nu mu def Pikine ñun moom waa Pikine wax dëgg yàlla. nangul nañ ko roi des arènes am daal. nangul ngeen ko meilleur lutteur de la saison tamit. waaw nangul nañ ko meilleur lutteur de la saison ndax ku dajale Boy Niang ak Ama Baldé wax dëgg yàlla. amatul leen loo xam ne dañ koy taasal. kon d'accord nga ñuy wax naan moom may meeru Pikine. Modou Lo noonu la ko gars yi waxee mais bu ma mayee tuuti dañ ko fiy jëlee de. yaa ngi ci kawam. Modou Lo tey lu mu def waa Pikine nii. képp kuy doom Pikine di tax ngemb. war ngay doxalee lool de waaw. yow tamit nga jéem a fayal waa Pikine rek. kon mer nga fanaanoo quoi ci moom. Modou Lo mooy loolu ndaan la champion est-ce que dëkkeewul mer bi kay. ne ko mais xam na ne bu ñu mayee fii ak 2 ans tamit. waaw bu ñu xaaree dañ ko fiy jëlee de. dañ ko fiy jëlee moom yàlla xam na ko. yaa ngi dégg digganteem contre Siteu noo ko jàngatee. waaw digganteem contre Siteu combat bu neex la di ñaan yàlla nekk làmb bu neex nu koy amateurs yi yaakaare mu nekk tamit làmb bu neex a neex waaw. yaakaar waat Siteu bu baax a baax. yaakaar naa ne aussi ñàkkul ngay dégg ay écho ñi naan Prince dañ koy xalal yoon affaire demee noonu dañ koy jaarale escalier par rapport ak souvent mbër yu mag yi nga xamante ni day am chance di bëri ak ñoom ba si sa combat bi nga war a bëri sax ak Modou Anta loolu yaa ngi koy dégg loolu la. yaa ngi koy dégg wala déggoo. waaw maa ngi koy dégg tey làmb moom écho bu nekk da nga ko siy dégg. ay dañ ko xaalal yoon ak bëriwul ak ay moromam mais man samay morom laa bëreel ba fii. samay morom laa bëreel ba fii ma toll. Jokal mu ma bëreel moo mag bu tax ñu naan mag. wax dëgg yàlla mais ñi ma bëreel ñëpp samay morom lañ ñu nekk ay ndaanaan toog si ay série de victoire ma jëlee leen fi. mais tey jii Boucar mbër bu am mbooloo. am luy topp sa ginnaaw. bu la sunu borom di suturaal ngay daan di dem. tamit ay combat yu baax rek nga mun a am. ay combat yu baax rek nga mën a am. moo tax loolu noonu tey jii ama leen loo xam ne dama ko siy dégg mu may métteeg yooyu. ñu jóge foofu nag ñu dugal la ci Modou Anta. Modou Anta bi ñu la dugal est-ce que xam nga Modou Anta est-ce que nekkul rek aussi da nga dafa am na staff. excuse-moi tuuti parce que dafa wax am léegi lu mu wax mu ne maa ngi ñaan Siteu dafa am ay relation yoo sekk ak Siteu wala. waaw tey jii Siteu nga ñaan Siteu bañ a ñaanal ki nga xam ne mooy adversaire am wala lu ma def Pikine moo tax. non du question de loolu sax waaw man moom sportif laa damay wax loo xam ne moo logique. waaw tey jii ñëpp nangul nañ Modou Lo ndaanaanam. man tey jii bu ma amee ndam mu may ñaan Siteu laa koy ñaanal. ndax tey jii wax dëgg yàlla tey jii maag Siteu bu ma demoon ba làmb boole maag moom. dañuy bëre. waaw mais tamit tey jii nit da nga koy jàppee comme nu mu la jàppee. daf ma jàppee comme rax bu mu booxal ndey ak baay yéene ma. mënu ma def lu dul tamit yéene ko. da ngeen di déggante wala li mu waxoon tudd la looloo tax. non non duñ déggante. mais amaana tamit ñu muy ànd.